salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay kon niñ leen ko waxe woon ci tàmbalima liggéey bi rek bi ñu jugee ci Serigne Cheikh mi nga xamante ni moo toog toogaayu Serigne Abdoul Khoudous bañ ca jugee daal di jaar ci Serigne Abdoul Khoudous yi nga xam ne mooy soxna yi ci wàccaayu ndékki yooyu nga xamante ñoo ngi koy waajale bisu suba bi tey jii ñoo ngi toog ak nag kenn ci njaboot gi ñu koy wax Baye Abdou nga xamante ni moo nekkoon loxol ndeyjooru borom bis bi muy Sëñ Abdoul Khoudous nga xamante ni li dundu Sëñ Abdou li ci ëpp moom Sëñ Abdou moom moo la ko doon defloo man nan ni lim ñuy wax ci Sëñ Abdou lu wér la loo xamante ni du lu kenn di teggi waaye beneen ba ca topp tamit mu bokk ci coordination yi nga xamante ni mboolem bis bi liñ ko wàccaayee ci xeeti xéewal liñ fi def yëpp bokk na ci ñi nga xamante ni tamit moom moo ko doon coordonné ba ci turandoo Sëñ Abdoul Khoudous yi nga xamante ni tey jii ñoo fi indi Ndiobène TV gi ngir xam la leen seen turandoo defaloon ak nam leen jàppe woon ñoom ñu daan ne kenn du leen duñ bàyyee kenn bis bi seenu bis la kon dañuy jox Baye Abdou mu nuyoo su nuyoowee daal di ñuy wax kan mooy Sëñ Abdou kan mooy Sëñ Abdoul Khoudous mi nga xam ni moom la ñuy defal bis bi kon Baye Abdou bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله على كل حال الحمد لله رب العالمين ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Serigne Omar di sant Serigne bu mag bi di sant Serigne Omar di sant Serigne Assane sant bu baax Serigne Abdoul Khoudous Diop mu baax ma di sant bu baax Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Abdou ak jëwriñam ju baax ji Sëñ Fallou Diop gannaaw loolu it ñuy sant bu baax waa Ndiobène TV di leen dalal baax di leen wax ahlan wa sahlan di rafetlu bu baax taxawaay bi di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ci barkeb Serigne Omar ak borom bis bi suñu borom loolu ñuy defal tawféex ak faju aajo ak mbir mi yéen ak defar gu dul yàqu saxaadatu daara ni ci daraje borom bis bi nag dafa doon bis boo xam ne bis bu màgg la ci ñun bis bu rëy la nit ku baax la nit ku sell nit ku am maanaa nit ku am xorom nit ku tabe nit ku laabir nit ku am yërmande nit la koo xam ne képp ku ciy wax da xam ko da ngay wax ngir yàlla rek da yàlla rek tax saa soo waxee ay jukkoom dina la dugg dina la neex di nga ko sopp muy ku baax ku sell ku yaatu ku tabe ku bëri ngeneel muy borom bis Serigne Abdoul Khoudous Diop man na li ma ciy wax waxuma ko ngir ak cofeel gu ma am ci moom waaye da di kenn ku ci nekk da nga xam ci lo ku baax sañ nga koo wax ndax ëllëg suñu borom dina taxawal mboolem jaam ñi kenn ku ci ne mu laaj la nga doon seede kon kuy seede loo xam ba tax papa do li nga ma laaj am na solo lool da mu doon lu ma neex lool ndax borom bis bi dafa doon ko baax koo xam ne ku ñëw ci bis bi li nga xam ne suñu borom fay na ko suñu borom dogal mu doon ko bëgg alxuraan ci ak dundam ba tax na boo gisee bisi Sëñ Omar ak Serigne Assane yi nga xam ne daana xew Ndiobène du njëkk bis bi di ñëw dina wax daaray kaamil ne leen bisub Sëñ Omar bi wala bisub Sëñ Assane dina ñëw balaa booba da ngay dégg foofu laa njëkk a déggee ku naan jàng naa ñaar téeméer kaamil wala ñetti téeméer kaamil wala ñeenti téeméer kaamil ci lu ma xam loo xam ne jëli naa ko ba taay bu ma saana jot sëñ bi dafa yónni addi yu bëri yoo xam ne amul àpp te loolu liy seede si ñun bi ñu jàng alxuraan ci daaray sëñ Moustapha Gueye daaray sëñ Abdou Latif Dieng saay soo xam ne jóge na Europe day indi ay dollu yoo xam ne rafetaayu diiwaan yi foo ko natt rek weesu na ko buñ xëyee ba war a ji dem danaan ñu nan ko nekk bu ibbee
dina leen jox loo xam ne ñoom buñ ko gisee dañuy tudd yàlla. ki ñu daa jàngal sëñ Fallou la tuddoon waaye keroog bi sëriñ bi ñëwee sëñ bi ndax booba ñi ma daan àndal maa ci mag ba yàlla dogalee nga xamante ni ne jël na xéewal yooyu jox leen ko ba ma ko joxee moom da doon laaj ne est-ce que sëñ bi jaawalewul est-ce que waxul sëñ Abdou Latif ma ne ko dee waxul sëñ Abdou Latif sëñ Abdou Latif wàlla mi ngi ne mu doon lu rëy ci moom sëñ Abdou Latif yàlla nañu ko yàlla fayal ku baax ku sell la ngi noonu di ñaanal bu baax sëñ Xalifa Jóob rakkam ju baax ju sell ji suñ borom fay ko suñ borom yàggal ko da sàmm ko aar ko yàgg suñ kanam ñu yàgg ci ginnaaw ba tax na sëñ bi daal wax baab doo ku baax ne noonu ku tabee ngi noonu ku bëgg alxuraan ak xasida sëñ Tuubaa ñun de gannaaw yàlla lu ñuy góorgóorlu ci lu baax di ci nab yi mu néew mu bëri jëmam ju baax ju tedd jël man de sëñ bi lu ma wax ci làmmiñam daana wax sëñ Abdou ma ne ko Mbàkke mu ne man na nga góorgóorlu sëñ Abdou ma ne ko Mbàkke mu ne xanaa xamoo ne léegi itti adduna war la ba doo mën a def nii ngir jàngal leem gu foor googu nga xam ne dañuy wax ne gaa yàlla yi nekk ak ñoom day bëri day am lu muy def ci yow day def ci yow ay jeexantal loolu alhamdulilahi rabbil alamin ba tax daanañu nettal lu bëri ci baayam ba sëñ Asan daana wax ne sëñ Asan daana ko yebal diggante Sarsara ak Gànnaar nee na muy fekki sëñ Modou Moustapha fu mu mën a ne ni la ma koy waxee de te sama maam li tax nga xam ne ku mën a jàngale la buy toog di wax ak yow day mel ne koy wax ak mag te day mel ne ku la koy def ci yow man wax naa ak man mbir yoo xam ne bi mu demee la doog a ñëwaat ci man mu ne sëñ daana ko yebal Sarsara ak Gànnaar mu yóbbu sëñ Modou Moustapha ay gàtt ak fu mu mën a ne waaye daane ma boo masaan dàq gàtt yooyu di yóbbu sëñ Modou Moustapha gàttam yooyu nee na am na bis may dàq sama gàtt yooyu di dem dugg ci àll bi waaye am na bis nii laa daje ak gaynde waaye nee na tiituma de tiituma rëfuma ndax booba xam naa ne sama baay ñaanal ma suñu sam nii laa leen robbe dem di dàq samay gàtt di dem kooku góor yàlla dëgg la ku baax a ngi noonu doomi sëriñ Saaliw Mbàkke moom sëriñ Afiya Mbàkke am na doomam joo xam ne ku baax la sëñ Moustapha nee na sëñ Saaliw dafa am bis mu yónni ko ci sëñ Saaliw Mbàkke mu mag ma doomi sëñ Tuubaa nee na ba mu ko yónnee mu toog di ko wax yónneen bi nee na sëñ Saaliw dafa fittasu bëkk néegi kenn ci bëkk néegi mu ñëw mu ne ko am na kuy ñëw sëñ Abdou Xulos Jóob bu ñëwee yaatal ko bunt bi mu jàll moo ñu ko nettal de daan ne loolu moo tax ma xam ne seen maam ku amul cër la ku amul cër a ngi noonu sëñ bi ku am cër la ku bëgg alxuraan la ku bëgg diine la ku am xam-xam la ku jëriñoo xam-xamam la daanañoo waxi baatin yoo xam ne yu ruqe la yu sori lu njëkk mu fi jóge wax na boppam bu yàgg da loolu ku suñ borom mayu rek mënoo ko bis mas na maa wax ne man de damaa faw ba noppi damaa bëgg a dem ñun waaye sëñ bi waaye loolu buñ ko waxati ñun dañoo bëgg nga gumbi ñu yàgg fi loolu jóob day yor mu ne waaw waaye loolu man noppi naa damaa bañ armée li fees boobu muy dégg dama defoon ne sama maam ma ne xam naa ne dafa naax xëy na loolu moo tax muy wax armée li fees man dafa woon naa armée du ma sa fees waaw mu ne daa bañ armée li fees waaye keroog bi daan ne sàllaaw de bu ma fi jugee ba ngeen jënc ma ci seen penku maam bii ba dellu si fii ci kër gi kenn mun leen teefalu ko du yàlla li ma liggéeyal suñu borom doon lu ma ko ñaan ba may ma ko de ne dama ko liggéey ba teg ko ci sama loxo bi daan ne ku ci góorgóor rek suñu borom defal li nga bëgg ku ci góorgóor suñu borom defal li nga bëgg
waaye bu ngeen ma jëncee ci seen penku maam bi keroog de bi ñuy wax kii defar barab bi naan ko demal yeesal barab bi booba nit ñi ñu ngi ci njàqare loo xam ne kenn tëllu woon loolu wax jooju fàtte nañ ko waaye waxi góor yàlla moo mel noonu gis nga kenn doon defarloo barab bi ca penkub Sëriñ Omar ba foofu la gas foofu la ko jënc foofu moo ko fàggul boobu armeel yi mu doon waxit ne daa bañ mu fees suñ borom defal na ko ci tawfeex ba def nañ ko ci mu doo ko fees loolu waxi góor yàlla la waxi góor yàlla dëgg ngi noonu moo tax suñ borom fayee ko loolu Sëriñ Cheikh Diop mii nga xam ne moo fi nekk it doon ab Baay Faal yal na fi yàgg lool da ànd ak wér suñ borom dolli ko dëgëral ci barke maam ju baax ju tëdd Sëriñ Asan ak Sëriñ Omar waaye du li muy nekk sans baay moo tax may wax lii waaye suñ Baay Faal la dëgg la sans baay day moom wax ci làmmiñam ñu julli timis sëlmal mu ne ma xam naa loolu ndimbal la ci ñun mu ne ma Baay mu ne ko Mbàkke mu ne ma man de Baay Faal laa de ma ne ko waaw mu ne ma sëñ Modou Aminta Fall xam nga ko ma ne ko sëñ Modou Aminta de da xam mu ne ma man de moom waxoon ne ma sëñ Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ma xanaa Baay Faal nga ma ne ko Fall maa ngi nii mu ne ma def naa sa genn wàll bi xaaj naa ko def ko Baay Faal nee na ab soppeem la woon di wëlëreem am na bis mu jël soxna mu woolu ko ne ko damaa bëgg nga ñëw ndax damaa bëgg nga yokk damaa bëgg nga ñëw dugg ci wanag bi xool li may terale sama gan gi loolu sama baay moo ko nettali waaye nag loolu li tax moo ko damaa bëgg ñu ñëpp ñu bokk ci jariñ ab Baay Faal la ku baax la jaamu yàlla ak liggéey la xam yàlla na ko suñu borom doole yàggal rakam ju baax ji it suñu borom da koo defal tawfeex ju rëy ndax toppe moo yombul nangu yombul suñu borom defal ko ak nangu ak mën a toppe muy Sëriñ Fallou Diop sama baay Sëriñ Fall yàlla na ko suñu borom doole yàggal da kattanal ko ak i rakkam ak mboolem njaboot ji waaye sëriñ bi bëgg nañoo wax lu ëpp li ci moom waaye bis bi moo toll foo xam ne bu ñëwee man de dama yëg-yëg goo xam ne man mi ko yëg maa ko xam waaw man mi ko yëg maa ko xam waaye de xam naa ne de li ma yëg mboolem ay sëtam ak i doom ñu ngi ko yëg ci ay tawfeex ak i ngëneel ndax gis naa ci ñoo xam ne ci ak njabootam la rek seeni at soriwut waaye suñu borom defal leen ay ngëneel yu rëy ngëneel yoo xam ne du ngëneel yoo xam ne da nga gis magum téeméeri at sax moo xam ne suñu borom defal ko ci ak njabootu Sëriñ Abdou Khoudoss Diop ndax loolu muy lu rëy loo xam ne tey lu ëpp wax ci kii bi lay doon waaye nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex rek sama borom yàggal leen fi lool da wéral leen suñu borom def ci njaboot suñu mat gépp barke ak fan gudd ak wér da yàggal fi Sëriñ Malick mu yàgg fi lool ba yàggale naali suñu mat yëpp ci darajee alxuraan ak mbootum alxuraan ak darajee xasida yi ñu lay sant bu baax di la gërëm yi ba nga xamee léegi ci lu baax rek lan la xam ak bëgg Sëriñ Abdou ñu lay ñaanal suñu borom yàggale fi lool ci barke Sëriñ Abdou jërëjëf Baye Abdou mel ne bu ngeen déggee kàddu yooyu xam ni borom bis bi ku amoonub cër ci yàlla la waaye ku amoonub cër ci maamam Sëñ Omar la moo ko may lii lépp kon ñi ñaan suñu borom tax ñu ci barkeem di ñaan ci barkeem Sëñ Abdou daal aaju ji fi waaye indi daal lu mu rëy doyul Sëñ Abdou ab gàllaxndiku yàlla na ko Sëñ Abdou faj ci barke way juróom waa barkeem maamam ji tedd ja Cheikh Omar waaye Baye Abdou mel ne dañoo dënmal bisu suba bi te mu mel ne ni booba léegi ñu ngi ci wàccaay yi bisu suba bi nan ngeen ko waajale ci mboolem xeeti tranga yi nga xam ne moom lañ ko séenee berneel njabootu Sëñ waaye njabootu lislaam waaye njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëw ci bisub jàmbaar ji ak nan ngeen waajale programme bi ak liggéey bi daal nan lañ ko fa séenee taxawoo bu subaa bëggoon ay leeral ak ay kàddu yu soññe yoo xam ne mboolem ñi yaakaar Sëñ Cheikh Diop te jëmmi Sëñ Abdou Khoudoss Diop Sëñ Omar tax yan kàddu nga leen jox
ngir xam ni sëñ bii ñu am muy sëñ Cheikh mii liggéeykatub yàlla la liggéeykatub sëñ Abdou la yitteem jépp temps bépp xelam mépp mooy liggéeyal sëñ Omar liggéey Cheikh Assane waaye liggéey bi ko sëñ Abdou bàyyeeloon mu yóbbu ko fu kawe njorte yegg na fu kawe njorte kon lan ngay indi ci kàddu yi wàccaayu bis bi fiñ ci toll ak bisu suba bi waaye kàddu yi soññe yi nga xam ne mboolem taalibe yi yaakaar sëñ Abdou te nekk ci kër gi yan kàddu lañu dee ngir ñii seetaan lii buñ ko seetaanee te nekkuñu fi xam ni kat wax dëgg yàlla bisu sëñ Abdou Khoudoss bi ku ci deful tamit ay jaamu ngi ci def loo xam ni sëñ Abdou loon ko seexaloon. loolu it mu doon gëneel loo xam ne suñ borom moo ko defal saalika fadlullahi yuti man yashaa dafa am loo xam ne ngëneel la suñ borom moo koy defal ku ko sopp bis bi nag ñu ngi koy waajale alxuraan ak xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñoo ci njëkk ñoo ci mujj ak sikrullahi akbaru yooyu lañ ko njëkk waajale ngir terale ko borom bis bi ndax dafa bëggoon alxuraan alxuraan nit amul wala nit deful lu ko gën a for ci kaw suuf si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa sama xeet wi ñaari waare muy alxuraan ak dee ba tax borom bis bi alxuraan lañ ko waajale wax mboolem daaray alxuraan yi nga xam ay wala rem lan ñu ko bëgg lan da sopp ko daara joo dem li nekk ci daaray alxuraan njaarim ëpp na téeméeri daara joo fi dem wax turam wa ñu tokkamte ko bëgg ko am yéene ci moom da dara waralu ko loolu fay ko sunu borom fayee ku bëgg alxuraan mooy Serigne Abdou Khoudoss keroog bi may nuyu sëñ laat moom Serigne moon Bay Siise dama ko nuyu rek mu ne ma naka bis bi yéen a ngi ci wàccaay bi insha allahu taala xam naa dinañ ci teew nga xam ne loolu ak cofeel gum am ci sëriñ bi dañ ñooñu ñëpp ku la ci nettali bootum sëñ bi ak jaar-jaaram nga tudd yàlla sëñ laa nettali na fi sama baay bi mu fekkente ne sëñ bi Europe ak lam ko fa defal ak taraanga ja ak ñama ko fa boole loolu lépp mu doon yu gudd yoo xam ne mënuñu koo wax waaye nga xam ne loolu lépp ak fay suñ borom la rek la ca desit mooy xéewal yi nga xam ne suñ borom defal nañu ko ci bis bi muy taraanga yu bëri yoo xam ne lépp sëriñ bi moo ko fi andi ak rakkam yu baax yu sell yi ñu ñëpp topp ci ginnaawam nangul ko ngir jëmmi suñu borom rek ak bëgg gin bëgg sëriñ Abdou yéen a ko gisal seen bopp gis ngeen xéewal yi fi nekk muy ay nag yu baax ak i giléem te lépp rek lépp taalibe yi la ak sëriñ bi ak i rakam ñun nag ay dongalan yoo xam ne lépp lu ñuy wax ñu ngi koy waxee ci kàddu sëriñ bi ak i rakam loolu rek ak wax lu baax rek moo ñu tax a jóg ngir jëmmi suñu borom xéewal yeneen yi ngeen fi gisit ci wàllu yu demee noonu ci muy li sëriñ bi di wax naan ci diggante ndawal ak lu sëf sukar daal moom ci loolu rek la nekk da lépp ngir jëmmi suñu borom ak borom bis bi ndax borom bis moom ku ko xam-xam ne ku yaatu la woon ku bëggut woon dara yi loo xam ne lu ndaw la ku tabe la woon loo def mu ne la nan nu mu gën a baax muy li sëriñ bi di wax naan ci diggante ndawal ak lu sëf sukar daal moom ci loolu rek la nekk da lépp ngir jëmmi suñu borom ak borom bis bi ndax borom bis moom ku ko xam-xam ne ku yaatu la woon ku bëggut woon dara yi loo xam ne lu ndaw la ku tabe la woon loo def mu ne la nan nu mu gën a baax ak nu mu gënee lu baax na loolu waaye lu gën dafa gën sëriñ bi nag musta wax lu baax lu gën lay yóotu loolu mooy mbiram kon taraanga yi fi nekk ak xéewal yooyu yëpp ngir terale ko gan ñi rek ak bëgg ñu bég lool mooy ñooñ alxuraan ak ñoon xasida yi ak gan yi nga xam ne ñu ngi fi ngir jëmmi sëriñ bi ñoom it ñu leen di ñaanal suñu borom faj seen i aajo ku fi teew daal aajo yoo fi indi yàlla na ko suñu borom faj muy saay rek baatin dooley alxuraan ak mbootum alxuraan la ca des nag mooy suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ñoo bokk sëriñ bi ñu ñëpp ñu bokk di dénk suñu bopp leen dénk ak góor baax daf ne àdduna dafa jeex suñu borom wax na ko naka moom ku dund da ngay dee kul nafsin saay xeeti mawti bakkan bu mus dund li nga mus dee kenn ku ne jéem a góor rek dafa nga nekk nga bay fa sawaar def ci sa kim laay kàttan
rawatina sama mbokki taalibe ñoo bokk Sëriñ Abdou ñu dolli góor bu baax may soññ saa boobu leen soññ ñu baax lan wax dëgg yàlla ñoo xam ne ñu bëgg seen sëriñ la te bis bi bu ñëwee daanaka ñun ñëpp bàyyi seen itte yëpp ñëw ci bis bi te loolu ak am passif ak bëgg sab sëriñ mënu ko weesu waaye nag soññe moo mënut a ñàkk kon ñu dolli góor bu baax rek ndax xam ne suñu borom jagleel nañu lu rëy man de daan naa dégg sama maam fu ñu ko mas a tàggu di dem ci programme yi adduna yi nga xam ne lu baax la booba leen gën a nekk ndaw li may doon ndaw loolu daan naa ko jàpp si ñëpp du foo bëgg a dem ma ne ko man damaa bëgg a dem barab nangam ci barab yi nga xam ne damaa bokkuñ ci seen daayira mu ne foo munti ne da nga xam ne dërëti Sëñ moo nekk ci yow foo munti ne da nga xam ne dërëti Sëñ moo nekk ci yow mus sa bëgg ku fawe leen ni Sëñ Omar daanaa dégg kuy jàngantu ba tudd Sëñ Omar mu fettasu la musu ko yema rek dara ku bëgg Sëriñ Omar amul yàlla nañu ko yàlla fayal jërë ngeen jëf jëf jërëjëf Baye Abdou kon yéen mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ngi topp Ndiobène TV lii leen jëlali woon ci Sëñ Abdou mii nga xam ni moom la sëñ Cheikh Diop tuddee Sëñ Abdou Khoudoss mu nekk jàmbaar lool nag ci kër sëñ Cheikh Diop gii ni muy communiquer ak turandoo Sëñ Abdou yi yombul ndax am na ñu ci mag am na ñu ko ci mag waaye ñeewante gi turandoom amoon ci la am ci turandoo Sëñ Abdou yi ba nga xam ne bis bi bu ñëwee daan ma sëñ bi liggéey baa ngi noonu kon yow fexeel noo def ak turandoo Sëñ Abdou yi Ndiobène TV gii fi ñëw ba mu waxee dama ne ko fas nañ yéene day ñun turandoo Sëñ Abdou yi lépp lu war ci Ndiobène TV ñëw def ko fexe ba bisu Sëñ Abdou bii ñun amuñu lu dul Sëñ Abdou ñu tudde ñu Sëñ Abdou suñ mënta ku mënta sot kaata war nga koo man te kenn ku nekk ci turandoo Sëñ Abdou yi comme ci man doon Sëñ Abdou defal na la loo xamante ni da lay leer ne lii Sëñ Abdou doon ko man dem ba nekk ponk lu magum jëm mën a xoote sa bopp Sëñ Abdou di la xootel ci Sëñ Abdou Khoudoss dong leen ko gise woon kon bisam bi turandoo ju ci jëf léble woo da ngaa fay bor ndax am na foo jaar ak Sëñ Abdou ci kum ci man doon nag kon ñi ngi ñaan di tàllalaal loxo mboolem turandoo Sëñ Abdou yëpp ci bis bii nga xam ne ñun moom dong la na muy bis Sëñ Abdou Khoudoss Diop bi kon fu fi turandoo Sëñ Abdou Khoudoss nekk tey dégg kàddu yi wala vidéo bi ci yow mooy sa soññe ci bis bii nga xam ne bisub Sëñ Abdou la boo xam ne moo ko woote daan boppam def ko cantuk Sëñ Omar ca déwén sa yàlla dogal mu wuy ji suñu borom ñu boole ñaar yëpp kon cantuk Sëñ Abdou gii ak ñaanuk Sëñ Abdou gii mu doon sant Sëñ Omar kon ñun turandoo Sëñ Abdou yi bu ñu ci kenn man kon ñoo ngi tàllal mboolem loxoy turandoo Sëñ Abdou yëpp ñuy bàyyi xel bis bi bu dikkatee di ñaanal sëñ Cheikh Diop mu yàgg fi lool ak sëñ Galas ndax sëñ Galas sànq rek saal bi daa wax lu ma daaneel daa toogee sëñ Cheikh Diop daan ne ko na la leer ni yaay sama sëriñ man yow rek laa am benn bët laa am loom laa lay xoolee bëgguma dara yow rek laa bëgg yow rek laa gëm kon foofu waay man nekk foo su ma yéene mukk ñu naan Galas moo wax nangam sëñ Cheikh Diop foo su ma ko yéene te du amit kon ñoo ngi koy ñaanal moom tamit li mu yéene sëñ Cheikh Diop mi yàlla na ko suñu borom yàggal te yàggal fi mboolem njaboot Sëñ Abdou Khoudoss Diop gi yëpp kon ñoo ngi sant bu baax Baye Abdou mi nga xam ne moom lañ seqaloon liggéey bi xam naa buñ jigee fi daan dem ci mboolem xeeti xéewal yi ñu fi def leen lu nekk ñu dugal ko ci kii bi ba nga xam ni bis bii kat bisub jàmbaar la joo xamante ni lii ñu ko defal lépp dara jomb ko ci ndax lu ne defal na ko Sëñ Omar mboolem bisu Sëñ Omar bu ma saan a ñëw muy màggalu Sëñ Omar gi kaamili Sëñ Abdou Khoudoss yi moom lu nit tuuti dégg nga ko ba taay xel xom bu ma saan a ñëw ci njëkku sëñ Bay Xëri ñaan nga ak poosam ak garanti roo yi ñu dem te ñëw loolee mel ni moom moo ko ñëw woon ci njaboot Sëñ Omar gi kon ñi ngi ñaan yàlla ñu ko Sëñ Omar fayal yàlla ñu Sëñ Omar fayal Sëñ Abdou ci barke Sëñ Tuubaa képp ku fi ñëw daal joofindi su amut xoola sa digganteeg Sëñ Abdou waaye Sëñ Abdou moom tëliwul dara kon lu waay bëgg fas ko ci bis bi wallaahi asim li ma leere ni Sëñ Abdou Khoudoss liggéeyal na Sëñ Omar bu wér liggéeyal njaboot Sëñ Tuubaa gépp la ma leere ni bisam bi lu fay ñaan soo ko amul xoolal sa diggante waaye sëñ moom mën na lu ko raw kon ñoo ngi sant bu baax a baax tey gërëm ñëpp kon bu ko defee sëñ Mbaye ñoo ngi santaat waa Ndiobène TV ci fas yéene gi ànd ak njaboot Sëñ Abdou gi ci bisu Sëñ Abdou bii ngir taaral bis bi waaye ngir lépp loo xam ne image la
te njaboot Sëñ Omar gi wala julli yi war koo gis xam ni bis bii kat moom lañ doon defal Sëñ Abdou Khoudoss ca njaareem. kon ñoo ngi sant bu baax a baax kon ñu dellu sëñ bay ci liggéey bi ànd ak njaboot gi ci bisu màggal kon sëñ Abdou jërëjëf.